ndax ci doole borom sareet plus que borom sareet yi tax nga yox ndax man borom sareet laa comme ñoom sànq maa leen rom chargé ay brique ba mu fees di ko yóbbu di liggéey. Pourtant da ngeen ma bëgg a poser des questions ma ne leen carrément damaa yàkkamte parce que liggéeyu jàmbur laa yor dañ maa woo indil may brique ma jaay sama brique yóbbu leen brique donc de ce fait waroon naa teel a dem dëppaat. Maa ngi door am seen temps pour wax ak yéen ndax temps boobu moom mokk damaa yeloon liggéeyu jàmbur. ñun borom sareet on gagne nos vies honnêtement. Pour rien c'est pas pour rien ñun dañuy liggéey nii parce que jaanuñ wala amuñ métier wala dara. Man je suis diplômé yaa ngi dégg. Dem naa bu master 2. Bac S2 laa am université Aliou Diop de Bambe laa doon jàngee. Allah MPC yi maths physique chimie laa doon def. Licence PC laa am en 2015 laa am licence PC physique chimie. Et master 1 master 2 en énergie renouvelable laa ko def. Yàlla def na nag dogal na soutenir a guma mais parce que c' est des raisons personnelles. On gagne nos vies honnêtement. Pour rien c' est pas pour rien ñun dañuy liggéey nii parce que jaanuñ wala amuñ métier wala dara. Man je suis diplômé. Asalaamaaleykum wa rahmatulah gars yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen jaar di leen wax ni ngeen dal jaamu sur ma chaîne YouTube Carré SG Vidéo comme niñ koy faral di defee à chaque fois rek. Gars yi avant tout nag avant ñu commencé vidéo bi Fatou Kine Ndiaye la xaw ma. Fatou Kine Ndiaye muy benn sénégalais boo xam ne dafa nekkoon Europe. Nekk ci ay circonstance isaay ni am problème ci wàllum drogue loo xamante si ni dañ koo joxoon yóbbante ci lu yéeme nag ci koo xamante si ni dafa bëggoon a ñëw passé ay vacances am Sénégal rek balaa moo commencé liggéeyam. Vraiment nag di loo xamante si ni métti nañu lool parce que ki nga xamante si ni moo ko def jëf jooju jël loolu yóbbante ko dugal ko ci ay daal moom dafa daw. Vraiment deful yëfu góor parce que nit boo ñëwee ci li ngay def wuroo daw da nga war a assumé nit ki dëgg nit ki nga xamante si ni dafa dëggal boppam ñeneen ñeme ci li muy def dëggu ci boppam wóoru di daw di dellu ginnaaw benn yoon loolu moom. Loolu moom c' vraiment moom dañ koy naqarlu ci benn jigéen boo xamante si ni dafa day daan dooleem comme ni koy góor ñi defee rek nga ñëw tayle ko ba Israël mi ngi ci loxoy yoon gi Israël yi mi ngi ci loxoy yoon mais nag di loo xamante si ni nag dañ koy métti lu bu baax a baax parce que dañ ko yàgg a gis ci Sénégal luñ koy waxee les jeunes de l' Afrique tous les Africains ñoom moom ñoo lay woo ba pare rey la dajal la suul la togg la rey loolu moo am fii ci Sénégal te yàgg nañ ko fee gis. Du benn day du ñaar di ko ñaanal nag yàlla génne ko ci circonstances yi mu nekk vraiment nag parce que yaakaar naa ne pour mu génn ci dina xaw a kii rek mais nag dañ koy ñaanal rek parce que ki nga xamante si ni moo ko def jëf jooju dafa daw. Gars yi dañuy ñëw tey dugg ci sise bi wax ci ki nga xamante si ni tey mooy waajooju ngeen ngeen gis muy dawal sareet di koo xamante si ni dafa gëm boppam di benn Sénégalais boo xamante si ni dafa gëm boppam fii Sénégal yàgg nañ ko fee gis jeunes yi moom wax dëgg fa yàlla bëri na fii jeunes yi dañoo gëm seen bopp nangoo leen doon nangoo liggéey parce que li koo xamante si ni tey mi ngi xëy di wàcc muy ki nga xamante si ni dafa nekk ci sareetu baax muy ki nga xamante si ni dafay jël di ambilaat di jaay muy ki nga xamante si ni day toog sax di jaay muy ki nga xamante si ni leneen da ngay gis koo xamante si ni day jaay lu ñàkk fayda ñaay kaan dafa ñàkk fayda mais lam ci am du la ko wax parce que lépp li nga xamante si ni mooy bon rek mooy sàcc ak ki nga xamante si ni liggéeyu deful dara man loolu rek laa bonal mais ki nga xamante si ni mooy liggéey moom toujours dañuy ñëw di ko gën di encouragé. Gars yi jeune boobu noonu ngeen gis ko muy benn jeune Sénégalais di dawal sareet gars yi ñoo ko doon interview xam naa dañ ko indi ko woo taxawul mu wax mu ñëw wax leen ay kaadu dëggoom ni leen damaa yoroon liggéeyu jàmbur kon kooku respecté na li muy def parce que kat waslu na àq ci liggéey jàmbur bi mu yoroon bi mu dëppee nag la doog a am seen temps ni leen maa ngi doog a am seen temps di wax ak yéen mu wax ko ba ni leen man am naa bac S2 il est diplômé vraiment dem na ba master 2 tamit di loo xamante si ni lu jafe la kon xam nga ni kii nii képp ku ko tegoon loxo rek vraiment kii bokk na ci ñi nga xamante si ni parce que li gën a bac bi bac yi gën a jafe ay bac S2 nga am ko vraiment dem di master 2 vraiment kii dañ koy gën a encouragé te lii nag du benn tey du ñaar du benn du ñaar mais nag dëgg la ni yàlla moo ni ñii dañuy tekki ñu duñ tekki mais yow yaay waslu ax di sabab la parce que kenn nit du toog rek di ferenku laay ay loxoom te naan damay xaar yàlla non non yàlla da ngay def dara mu fekk ci la ci dimbali la mais nag dañoo xool jàng Sénégal vraiment man bëgguma ci woon wax sax mais ni vidéo bi demee la parce que boo nee da ngaa jóg pour nekkal askan moom foog ngay wax li nga xamante si ni moo am ci Sénégal vraiment parce que dañuy wax li am ci Sénégal jàng Sénégal moom yàgg nañ ko fee gis la plupart nit ñi dañuy jàng ba pare ñee nañu sax lañ jàng du ci investir dëgg la nag arahmaani arahim yi xew lii di jiyeeg yi sew mais tamit dañ ko war a xoolaat ci bépp domaine nag muy jàng Sénégal dañ ko war a xoolaat ci bépp domaine parce que kat li gën a métti mooy nga jàng jël sa temps bépp nga passé ko si ah mën naa ni nga jàng durant bu yàgg ba pare ñëw sëñ bi sa li nga jàng investir aussi ah vraiment loolu moom c' est xaw a bizarre ñuy lancé appel état nag
ci li nga xamantene ni tamit moy jeune yi nga xamantene ni gëm nañ seen bop parce que ñi ku leen jappalé ñu dem fi jeune yi ku leen jappalé ñu dem buñ xolé tan yi mbëk ma liko waral lepp moy li rek parce que lolu do ng koy waral parce que bo nekké jeune kat tay wara ñew tégg ñepp di la xol ci fami bi wax deug fa yalla di nga am ben gisine bo xamanteni ni tay da xel sax ma la yob ba nga def lo bëgg ta def mais tamit ci côté bobu yëpp nak ñu leen ni encourager waré waaji nga xamanteni ni moy koku parce que ku gëm bopam nak ak ñeneen ñoo xamanteni ni ñu gëm seen bop lu ñu nekk fi ni ci Sénégal ku leen japp lañu dem mais nak jang ben bokku na ci duñu gëna wara ma da xolaat parce que tamit metti na lool téw nga jël sa temps bëpp nga jang ko ba bari tay di mujjé ay sérédo fas di dawal man na ni liggéey le nak mais nak kenn ku ne ba ngay jang da nga doon jang pour liggéey mais bu fekké légui da ngay jang ba bari da la nga jang do ci égasir légui yow nonu logi yow nonu bo manam ñu bari ñi nga xamanteni ni sax day ci ñu xam dañuy top jang ba ci yalla ñu tek sa bay nga leen la lañu ni dañuy nit ñi jang ba ci yalla duñ am liggéey mais nak ci côté bobu nonu yalla mo ñi dañu am mais yalla ñi ñu duñ am mais nak jang Sénégal mo deug fa yalla yoon wiñ ko warona tek deug mo da ko xaw wacc man na ni parce que warona wessu yoon wi yépp parce que ben bëfëm rek boko amé ay gis gaay yo xamné dañuy am bëfëm bëfëm rek boko amé amna yeen liggéey yo xamné waro go mëna liggéey bu ko mëna nak nga dem ba bac dem ba université passé def ce temps bobu yépp paré ñew mu jé fa dem fi loolu mom dañuy gëna lancer walé appel ñu gëna xolaan ñoñu dama li nak gisoon nañ ko fi benn femme bo xamanté ci ni tay gënoon na doon ko metti lu raf taf dañu xéré ñu jël ko mais gaay damay laaj Sénégal yow dañu ñom japp nañ ni bala ñu la dimbali rek fa nga genn nga signalé sa bop non non nit ki mën nga ko dimbali loolu day melni day bëgg nek ngistal nit ki mën nga ko dimbali autant que ñen ñi xam ko parce que mom jeune benn femme la bu daan liggéey mom femme bobu nonu ma leen di wax mom dawla fo won suma djumul ça fait pas un an sax vraiment légui nak si la genné ci télé bi joylu wax ka ni mom dafa sonu raf taf gaay jël ko te loolu bu doon goore ko def tay gaay ay saag lañ koy agalé dan ko demal nga liggéey ñakku jom yoy non parce que bari na ñoo xamanteni ni bëgg nañu def comme femme bobu nonu tamit mais nak goor la da ngay nekk goor sa karaw ñuul da amna yenn yo xamanteni ni tamit bëggoo mu la ci fekk bari na fi ñoo xamanteni ni tay li leen duggal ci walu yenn yi sax naka su dul nonu manam décourager ci aduna la parce que li gëna metti nit ku jang ba sonu jël taam bëpp mu passé ko ci école yi nga xamanteni ni dara gënu ko yag ba paré nak kon koku war nañ ko xolaat bax bax wara xolaat jang bi wara xolaat jeune yi nga xamanteni ni tamit mat nañu jappal ñu jappal leen parce que Sénégal gi ni comme ni mu ngay waxé rek dëkk bu neexa défar mo Sénégal parce que nit ñu marché wu kan ni ñun dañu bëgg nañu liggéey rek diko walé wu ko xamé koku boko jappalé mu dem lu ci mënd ay entreprise ay di ci liggéey lool day tax Sénégal dina gëna mëna investir ñepp ndaw ñu mëna investir parce que fi ni wax dëgg fa yalla bu ñu né le pays de la tranga mais il faut ko tamit ñu appliko tranga bi wa ta baye tamit ni nga xamanteni ni ñoo lañ koy gistalé kene ku nekk bëgg yaakaar ni ki dal bu gënné tay télé rek man ma ko wara mëna dimbali amna ñeneen ñoo xamanteni ni war nañ leena mëna dimbali gaay nañ waxante dëgg tamit dañu waxante dëgg fi mom ñun mom dëgg moy fi baye te moñu fi joggé inshallah rabbi gaay nak waajé non di dawal kat charité mom dañ koy encourager bu baax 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 ak ñeneen ak ñeneen bari na fi jooni Sénégal yo xamanteni ni non lañ mujjé bari na fi jooni Sénégal yo xamna lañ fi mujjé mais nak da fekk né dañ ko dañu respecté wu dañ wara respecté ki nga xamanteni ni tok na ci baam jël temps bëpp mu pass ko ci ba jang ko ba paré rek mais nak ala kulli ali mom yalla wo limbi na doom adamay bi dina ko jot mais nak ñun ñoy sabab rek da di gëna lancer wat appel étape parce que amna ñoo xamanteni ci kër tay buñu xalaaté dañ nan li ni suma yëgoon tay duma ci fekk mais nak courage mon frère courage dila gëna encourager bu baax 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 parce que man li gëna limu nangul rek moy koy tok ni sacc vraiment ak ko xamanteni ni liggéey mais nak yalla dañu def ñun sénégalais bari na fi ño xamanteni ni manam dañu gëm seen bop deugal seen bop bari na fi tamit bari na ño xamanteni ni ay jël lay jaay ay yeen ak yeneen parce que ñu ci gis ñu ci sutturlo wo dal manam lepp pour bañe sacc la rek ak bëgg dégg ëlëk parce que xam nga ñooñu kon ku leen jappalé wax dëgg fa yalla dinañ investir seen réew parce que ñun ñepp suñu tañoon tay Sénégal day nekk pays bo xamanteni ni comme ni ko rom mel gaay yépp am vraiment xamanteni ni kenn du basé wu ci kenn mais nak yalla mo dogalé non vraiment mom mais nak di gëna lancer état rek di gëna jappalé ñi nga xamanteni ñoy jëni parce que ñun jëne lañ am té ñun ñi ay jëne lañ vraiment
da bo xolé Sénégal jeudi ñeu ëpp fouf da ñepp kepp ko xamanteni dafa ñeu taxaw pour mëna bëgg na liggé rek koku bu ko tégg loox rek lay xaar waxa jappalé bu dem surtout ñi nga xamanteni tamit diplômé nañ jang nañ ba am seen diplôme mais dañu tok di xolé rek courage le bras vraiment nak di gëna lancer état message bu nonu di nga lancer ñepp tamit kepp ko xamanteni Sénégalais nga parce que yaakar na ni man mom nit tekki du tekki du tok am xaaliss rek nit bo tekke manam war nga mëna tegg loox kenen koku tamit mëna tekki kenen koku nonu mëna tegal loox kenen tekki bon Sénégal buñ ko defo nonu rek vraiment ba légui ni heure bi ni waxtu ko mais nak il faut ko tamit lolu bala mo am xol tamit andu bolo ba tax suñu Sénégal la tamit dañu wax deug gaay yi xamna ni que kon waji dañ koy gëna encourager ak ñeneen ak ñeneen vraiment nak vidéo bi tañ ñu won dañ ci joxe suñu point de vue rek lance wal ci message bi pour mu gëna yaatu soxna sos tamit muy Fatou Kine Ndiaye ñu koy ñaanal bu baax ci circonstances yi mu nekk ni vraiment ki nga def lolu mom def na jëf ci ñaaw jo xamanteni ci ni mom dañ koy bëtt lu vraiment kon gaay yi xamna vidéo bi fofu la yëm frère ñu lay gëna encourager bu baax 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 te di la ñaanal tamit sa diplôme bobu lolu nga am ëlëk yalla dimbali la ci ak ñeneen ak ñeneen ba nga mën ci am sa jariñ lu kawé te mu gën ci yow kon nak gaay xamna vidéo bi fofu la yam di leen jox di dajé ci benen vidéo te di ñaan réew mi jaamu yag bi di ñaan yalla sutura ñu to musul gaay vidéo fofu la yam di leen jox di dajé ci benen vidéo jaay jëf gaay ndax ci dool borom sarete puisque borom sarete yi tax nga yo ndax man borom sarete la comme ñoo sax ma len rom charger ay brique bom fess diko yobbu di liggey pourtant da ngeen ma bëgg poser des questions mané len carrément dama yakamti parce que liggeyu jambour la yo dañ ma wo indil may brique ma jaay sama brique yobbu len brique donc de ce fait waro na téla dem debat ma ngi door am sen temps pour wax ak yeen ndax temps bob mom mako dama yelon liggeyu jambour ñun borom wolo dara man je suis diplômé yaay deg dem na bu master 2 hein bac S2 la am